asalaamaaleykum wa rahmatullah yooyu ñiy suivre Paradise Info ñuy naa leen siyaare leen bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ginnaaw bu mu quitté Walfadjri lu yàggul dara Ndeye Fatou Ndiaye présentatrice émission sortie ak opinion dellusiwaat na ci groupe Walfadjri ginnaaw ay tànki jàmm yi ñoo xamante ni dox nañ ko ci ba léegi dañu wéy 4 éléments yu 4e arrondissement de la Médina ama liggéey bi nga xamante ne am na solo lool ginnaaw buñ jàppee fukki doomu aadama yi nga xamante ni dañ leen fekk ñu yor lu toll ci milliards de faux billets xaalis bi nga xamante ni baaxul ñëpp teg nañ leen loxo ak garde à vue ba léegi dañu wéy ci faatu xale bu ndaw bi papaam mu ngi tëdd Mamadou Lamine Faye mu yóbbu woon doomam Duudu xale bi muy tëdd liw ngir mu tukki ci gaal yi démb loon doon jàkkaarloo ak àttekat bi tribunal bu Mbuur li ñu koy toppee mooy yóbbu sa doom bu am 14 ans ngir mu dem immigré ji ci gaal yi ci Espagne procureur bi di sàkku ñu tëj ko ñaari ati koso le 8 décembre bi ñu jëm la ñuy xam fii venante di mu jékk gëtam ba léegi dañuy dem kii di Fatoumata Bari ñu gën koo xam ci rangu ginnaaw bañ ko tegee mandat de dépôt le 5 juin bi ñu weesu am na liberté provisoire démb bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Vox Populi yoon ba léegi mu ngi koy topp waaye ci fàttali rangu dig moo ko tegoon loxo ñu ngi ko tegoon loxo le 27 mai 2020 sa hôtel bu Ngor ci benn yendu bi nga xamante ni moom moo ko organisé woon ci jamonoy coronavirus bi nga xamante ni ñu ngi tere rassemblement moom animatrice yu Sen TV bi soo loolu lañ ko tegoon loxo ak moom ak ñu ko teewoon jërë ngeen jëf surtout ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi parce que cloche de notification bi am ne vidéo bu ñu dugal ngeen ko mën a gis ci saa si jërë ngeen jëf